bon dañoo waxoon ne dañoo jot ay écho yoo xam ne nii aussi ne dañuy yàq 4 avril bi. jour boobu aussi ñu woo Karim ñu ñëw taxaw dañoo yegg si rek ñu yenu ñu yóbbu fanaan nañu foofu ba 4 avril bi passé après ñu bàyyi mais loolu lépp xam nga ne teguñu ko fenn. bon léegi yow Amina Sakho yow dañu la dégg nga ni président Macky Sall xaalisam 68 milliards la yaa ko. maa ko wax te loolu moo am. loolu foo ko teg. mais fu ma ko teg fu wóor la. fan la 68 milliards yoo xam ne nii Macky mu ngi ko yor patrimoine te dossier boobu Mimi Touré moo ko yor Mimi Touré nag lu may xaar ci moom rek moom ñu publier ko Sénégal bi yëpp. yow dossier bi gis nga ko ñu gis ko. moo yeggaguñu foofu man li may xaar mooy Mimi na ko génne. non léegi su ko génneewul nag peut-être dina am suite. bon mais pour l'instant nii man li may xaar mooy Mimi Touré génne ko. bon Amina Sakho yow da nga ni président patrimoine am xam nga ñëpp dañu jàppoon ni 8 milliards la yow nee nga léegi 68 milliards la. mais loolu nga wax fan nga ko teg. ci lu mu déclaré sax ne moom 68 milliards la. li mu déclaré. ci lu mu déclaré loolu la njëkk a déclaré na loolu la am mais bu mu demee conseil constitutionnel bon. dañ ko yow déclaration boobu mu def 68 milliards gis nga ko. bon loolu lépp après. non Amina Sakho dañuy waxtaan non waxtaan mais man li may wax daal mooy xam naa ne dossier bi mu ngi ak Mimi na ko Mimi génne. yow est-ce que dossier bi gis nga ko. na ko Mimi génne. tontu woo de Amina Sakho est-ce que parce que li ngay def nii tamit franchement da nga ko war a moytu yow waroo taxaw ne président. am na 68 milliards non aw ma lu ma ciy ragal. ah mais fan nga ko teg aw ma lu ma ciy ragal aw ma lu ma ciy. mais foo ko teg laa la laaj. mais dama ko xam. xam-xam boobu laa fan nga ko teg. mais dama ko xam. man dama xam ne Macky mu ngi ak 68 milliards yoo xam ne nii moom la yor comme patrimoine. man tey mënoon naa jóg rek ne yow Amina Sakho yaa ngi 20 milliards 15 milliards rek jiiñ la noonu te teguma ko fenn. mais bien sûr mais ñu ngi nii jiiñ Karim mais Karim ñaata milliards lañ ko jiiñ. waaw bon yu bëri lañ ko jiiñ waaw non loolu moom loolu waxu politique la woon. 700 milliards. kon yow 68 milliards yi waxu politique la. lu politique. lu wér la. lu wér la. mais est-ce que bu ñu génnee Karim ne 4000 milliards yu Karim yu ñuy jiiñ Karim ndax ñu tëj ko kaso man dinaa génnee 68 milliards yoo xam ne ni Macky Sall moom mooy vrai patrimoine. Amina Sakho moytu sa bopp parce que li nga def nii non li nga wax nii moom du preuve munoo ne président 68 milliards la am léegi pour ma prouver ko il faut ñu prouver tamit ne Karim 4000 milliards la am. mais bien sûr Amina lii tam sabotage la. ah ban sabotage mais amul sabotage li may wax dama ko teg fu leer. fu leer fi mooy fan. mooy nañ génnee 4000 milliards yu Karim yi moo wan leen 68 milliards yu Macky Sall yi. yow tey bu ñu la woowee ci kanamu yoon ne la justifier li nga wax loolu ngay wax. ma dem wuyu justice wax ak ñoom. ne leen bu ñu leeralee Karim rek yow nga leeral président. non boobaa dina leer foofu. boobaa di nga indi say firnde. boobaa dina gën a leer foofu. lu naa ngi daan yow ban message nga am suñu réew mi defaru. bon message bi may lancé Tounkara bokk na si ñu dëgëral suñu justice su réew. parce que nag Tounkara je pense ñi jàngul sax xam nañ loolu. réew boo ci nekkee te justice ba dëgërul luñ ca sonn du avancé. waaw di dëgg la moom. justice moo yore yëpp ci à part Karim am na ci ay néew di doole yoo xamante ni amuñu doole ci justice bi lañ yaakaar mais man li ma ci seetlu bi ma kii yéegee ba tey mooy wax dëgg yàlla ñu ngi manipuler justice bi te nag justice moom kenn du ko fawee ci réew. déedéet. wax dëgg yàlla suñu président neem nit ñuy dégg na respecté suñu justice réew na libéré innocent yi nga xamante ne ni dugal na leen ci kaso bi te politique tax nit ki boo ko tëjee léegi mu am 2 ans te mën a goo indi preuve ak état ni mu amee doole wax dëgg yàlla jaadu na fi mu toll ni nga bàyyi ko. non mais preuve yooyu nag moom la ñuy indi jour procès bi nag leen loolu ngeen war a comprendre. Tounkara mënuñu koo indi ci procès parce que su fekkoonte ne woon dañ koy indi ci procès ba laataa procès bi di ñëw kon Aliou Ndao indi na ko bu yàgg. non attention Amina Ngiraan dañuy dégloonte justice du doxee noonu justice bu demee càmbar am ay firnde yooyu cour la koy yóbbu si procès la koy yóbbu du ñëw indi ko si mbedd mi wala jox la ko yow wala jox ma ko. waaw léegi xam nga Tounkara Karim dañ ko jàpp tëj ko ba pare ne ko léegi dama nga indi ñu ay preuve xam nga kenn mës koo gis. mais parce que xam nga man Amina li xew mooy man personnellement juridiction d'exception man dama ko contre. parce que jàpp la ba pare ne la yow indil say firnde ne que yow defoo man loolu dama ko contre. c'est inacceptable te CREI yi nag mooy doxee noonu. loolu moom bon man mënu ma si dara. alors Tounkara ma ni xam nga Karim jaayul drogue de Karim violé wul kenn reyul kenn Barthélémy Dias rey na fi nit mi ngi nii ci biti. dañ ko jiiñ ne dafa rey nit lépp Nicolas jaay na fi drogue may nañ ko liberté provisoire mi ngi ci biti de. Cheikh Yérim Seck dafa violé nit mi ngi ci biti. Karim Wade dañ koo jiiñ xam nga Sénégal li fi am moom fii kese la am
waaw li nga wax tamit moom doy na waar moom. Karim dañ koo jiiñ te dañ ñu ko sax ñëwuñu ne ko yow directement yaa jël parce que fekkante ne dañu ko directement yaa jël kon ñun su boobaa beneen doxalin la ñuy am pour jàppale ko mais dañ ñu ko supposition la ñuy def ci yow dañoo njott ni li nga yor rek moomoo ko Cheikh Yérim Seck mi ñu baat te mu violé barki démb doomu jàmm bay créé fi mu toll nii ay mouvement falaa mi ngi ci biti. loolu dëgg la. Luc Nicolas dañ ko jàpp en flagrant délit muy jaay drogue mi ngi ci biti mu jéggal ma na sama xarit la. Barthélémy Dias bi ma rey ba pare pistolet bi la téye na journaliste yi ki ma rey mi ngi ci hôpital bi dam leen ngeen jëli ko. jaale waa këram. jeex na mais Karim dañ koo jiiñ kese te wóoragul nañ ko may liberté provisoire. xanaa loolu Macky Sall war na ko mën a def. li nga wax moom dëgg xel mun na ko nangu Amina Nguirane. wax dëgg yàlla nag injustice nag weesuwut loolu te Karim nag sénégalais yi amel nañ ko njukkal bu rëy. te it moom amel na njukkal sénégalais yi ndax bañ ko jàppee ba tey li mu yore ci ay militants yëpp jamono yii li mu yor ci ay mouvement de soutien yëpp bu ko neexoon kon réew mi tàkk na bu yàgg. mais Ami Sakho mii toog ma bàyyi ma fenn Karim Sall boo demee ci moom ne ko Karim dañuy def nangam li mu leen njëkk a wax mooy déedéet Sénégal ñu ñoo ko moom bu Macky tax ngeen taal suñu réew ndax xam nga li fi nekk moom gëm na ni papaam moo ko fi def te bu dee Macky Sall donc beneen réalisation di fi amaat. Amina Nguirane yow da ngay xeesal. non déedéet. bon Amina Sakho yow da ngay xeesal. bon yow lan mooy sa message. bon sama message mooy ñu jël justice bi teg ko ci yoon parce que comme lu Aminata wax rek Karim tey bu ñu ko jàppee wuñ ko lu dul jaay ko doole la parce que nit mënoo ko jàpp ne yor na 4000 milliards yor na 2000 milliards yor na 3000 milliards. loolu waxu politique waxu fla-fla la woon. non du question waxu fla-fla mais loolu lañ waxoon loolu lañ gëmloo woon askan wi teg ci aussi ne yóbbu nañ ko France yóbbu nañ ko fu nekk mais fañ waxoon ne fa la Karim denc xaalis bi mais ñoo seetal Karim kon tey normalement sagam ñoo seetal Karim kon ñoom waratuñoo am sax leneen loo xam ne nii war nañ ko mun a xaar pour libérer ko ay affaire de projet yi sax waru woon mun a am parce que nit boo ko jàppee da nga war a am preuve bi nga xam ne nii lii moo tax nga jàpp ko mais boobu ba léegi yow amoo preuve amoo dara nga ne da ngay dem procès looy dem procès. ah mais non procès bi pour indi preuve la. ban preuve ñoom du ñu am preuve. du ñu am preuve loolu nag mënuñu si wax ba dañuy bàyyi ba procès bi ñu xool ñoom lan la ñuy indi. non duñ fa andi dara xam nga lan lañ fay andi teesante. yaakaar nañ ne yaa jël lii yaakaar nañ ne yaa jël dina na am. mais dina am le 31 juillet. te ñu ngi koy préparé bu baax. loolu soreetul mais na ngeen dal nag na ngeen dal vraiment. non ñoom bu ñu dalee def luy dëgg rek jaarale ko ci yoon ñun amuñu problème. ñu ngi dal bon léegi parce que ñun suñu leader loolu la ñuy ñaan. ci loolu lay dox. amul violence yow joxeel ma message contre le xeesal. xeesal bon ñu koy def ñu bàyyi ko rek en tout cas ñun ñox dëgg yàlla su fekkente ne am na ñu koy def nañ ko bàyyi. très bien yow boo ko doon def na nga ko bàyyi. Amina joxeel ma message contre le xeesal. xeesal te bon xanaa ñu bàyyi ko rek parce que aussi boo demee ba nekk mag si ngay gis affaire yi si nekk quoi. yéen ñaan yi am ngeen jëkkër. non amaguñ jëkkër. kenn amul si jëkkër. non amaguñu. mais yéen jigéen ñi mun góor nga de man de yéen xaw ma kañ laa leen di. dañu bàyyi ba Karim génn quoi. ba Karim génn waaw génn nañu soog a célébrer comme que moom mooy maye affaire yi moom. Karim yow moo la nar a maye. ñooñu ñëpp moo ñuy maye. waaw parce que Macky dañoo diggoon jëkkër te joxuñu jëkkër. yéen dafa leen diggoon jëkkër. Macky Sall moo ko waxoon. mais loolu lu mu waxoon. ci campagne bi waxul woon xëy day maye jëkkër ba léegi nag gisuñu jëkkër yi xanaa balaa ngay wàcc di nga ko joxe. bon yéen Karim Wade moo leen di maye kon moom yaa ngeen di ñaan xam naa bés bu ne Karim Wade génn parce que tant que génnul doo leen sëy. non non. yow tant que Karim génnul doo sëy. non non. yow nag. non déet il faut mu génn rek. tey jii nii maanaam jëkkër su ñëw non amaguñ temps bi quoi. pour l'instant nii moom xeex bu ñuy xeex mooy pour mu génn pour ñu libérer. yow tey jii yow Amina Sakho jëkkër su ñëwoon doo sëy. dama naan ko na xaar. Amina Nguirane dama naan ko mu xaar ba Karim génn. Karim Wade moom mi ngi ci biir kase waaye am na doole. ñu ngi leen di gërëm Amina Nguirane yow yaa jiite mouvement Horizon 2017 pour Karim Wade ak Amina Sakho yow yaa jiite MKP mouvement Karim président gërëm mboolem ñi nga xam ñoom ñoo àndoon ak man ngir amal jotaay bi Papi Mbeng ñoom waa vidéo ñoom Aline Badara ak ñoom Ousseynou waa son ñoom Nourou ak réalisation Lay Sarr waa montage ñoom Oumar Diop maquillage Salimata gërëm waa xalima.com sunu jotaay bi mun ngeen ko seetaan foofu sunu tailleur Cheikh Ciss fële ci école Dior moom it gërëm ko
yéen ñi ñuy seetaan si àdduna bi yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal di ñu bàyyi xel ñoom Betty Mendy ñoom Mama ñoom Victoria ñoom ñëpp ñu leen di delloo njukkal jox leen daje jokkoo ëllëg bu soobee yàlla wasalaam keroog colonel Momar Gueye nee na ma kenn du wax dig daje ndax daje mooy loo xam ni dafay am ñu gisee waaye bu fekkee wàllum télé yi jokkoo la kon dig jokkoo ëllëg bu soobee yàlla wasalaam